daf leen dànk nag dinaa la wax benn affaire gis nga Macky Sall am na gis-gis am na yëg-yëg boo xam ne tey képp ku bokk Pastef dina la jéem a bloqué loolu moom maa leen ko wax moom mais ba nee naa la Ousmane Sonko bu tegoon xaj wala muus Macky Sall jëm ko bloqué parce que jàpp na ne muus ba bu faloon du ko neex maanaam nekkul lii gën ci moom waaye nag gis nga maanaam avec ça lii gis nga lii Macky Sall def yëpp di bloqué waaye Pastef waaye yow askan bi ay Khalifa Sall ak ñeneen yeneen moom ñoom ñu ngi yaakaar ne mbokk Pastef yi patriote yi dañu war a dem jàppale leen maa ngi leen di wax nag yéen ñi nga xam ne yéen a yeewi askan bi Macky Sall maanaam bu bloquoon képp ki Pastef yéen moom xalaatu sa jàppale leen parce que yéen fu Sonko nekk yéen a ko fa dugal yéen a trahir Sonko yéen a bañ Sonko yéen fu Sonko nekk fële yéen a ko jaxase ak Macky Sall ba Sonko dugal ko fa yéen a ko seetaan kon yéen kenn du leen jàppale man yéen opposition bi tey jàppale leen man dam jàppale Amadou Ba moo ma leen gënal moo ma ko gënal ndax nguur gi moom dèjà ñoom nu mu mel ñoom maanaam ñuul neen ba pare ñëpp xam neen nuñ mel moom kenn du ko werante ñoom nangu neen assumé leen mais yéen ñi nga xam ne tey da ngeen di weex suba ngeen ñuul gannaaw suba ngeen xonq kenn xamul ban couleur ngeen yore yéen kenn du leen jàppale yéen moom Amadou Ba maanaam Macky Sall toogaat ci réew mi sax moo gën yéen ngeen toog ci réew mi ndax yéen moom boo leen jëlee réew mi moom da ngeen koy jël jébbale xam nga xëy na Macky sax moom dina ko jaay sa Sénégalais ku nekk am ci mais yéen moom da ngeen koy jël jébbale ko saraxe ko def ko asaka moom yéen kenn bëggul leen waaw su ko defee wax ji benn la patriote yëpp neen ànd jàppandoo dóorandoo Bassirou Diomaye Faye incha allah ba pale Ousmane Sonko daal di génn ndax moom rek moo ñu ci mën a jàppale. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo Thiowli Sénégal.